am na lu mu ci wax bi ko Moustapha Diop posé question ñu déglu boobu tuddee si waat. justice mooy ñu bari dañoo jàpp ne ci kuréel gi nga jiite mooy ñi nekk autour du pouvoir ku ci tudd le président Bassirou Diomaye Faye Alaaji Assane wax na ko sax mën nga dem kaso wala nga ñàkk sax sa poste et au même moment am na ñu ci nekk yor ay responsabilité di xawi worma le chef du gouvernement te dara du leen ci fekk. Moustapha ci li may remonté li ñu may wax en tant que président de la République Sénégal yëpp la choqué man je suis un grand démocrate peut-être même trop ci li ngay wax ni ban président nga mos a gis mu nekk dans un régime avec un premier ministre mu nekk dans une perspective de conquête du même pouvoir ci premier mandat bi à la fin te ñu continuer cohabiter di liggéey mos nga ko gis amul ñuy ñëw sa plateau naan premier ministre lañu bëgg mu nekk président 2029 te ñu nekk ay ministre lan moo leen ci fekk seen télé googu li may remonté yëpp lu bëri ci li ñu may wax seen télé googu lañ koy waxe est-ce que ba tey dégg nga ñu naan kooku dala non kon comparer lu comparable am na ñu fi jëlee parce que effectivement ils ont attaqué nañu le chef du gouvernement am na ñoo xamante ne jëlee nañ ko fi te koo gis mu laale ci man ñu dindi ko li ci ëpp mooy la persistance te persistance boobu mooy wax waa ji bu commencé teg benn jéegu nga noppi ñaari jéegu lay teg bii yoon noo bëgg jàmm ci biir réew mi noo bëgg dal ci biir réew mi noo bëgg sérénité man dafa am man li ma moom en tant que Bassirou Diomaye Faye am loo xamante ne moom ma ko loolu fonction bi la te en réalité je suis un homme de paix bëgg jàmm bu ëpp sax moo tax boo moytul loolu mën na am lu mu jur ci lu gënul kon loolu du lu ñuy comparer benn yoon c'est pas du tout comparable te j'y vais avec beaucoup de pédagogie beaucoup de patience ak beaucoup de calme. voilà mi ngi noonu Assane lii di ay kàddu yoo xam ne bi ko Moustapha Diop laajee moom lii la jàpp daal ni ab tontu la bu mu war a jógal xëy na muy ñëgg-ñëgg xol ju mu jàppaloon télé bi malgré que nee nañu woon dañoo trahir mémoire Alaaji Si Lamine Niass jox ko dem ba pale tëdd fa waaye moom daal ndekkee ci lim gis mooy télé bi ëpp lu mu koy critiquer bu déggee lu ko naqari ci télé bi la ko déggee waaw am na solo son bu xam nga waxi président Bassirou Diomaye bii presque mat na 2 heures de temps waaw kon nag yaakaar naa ni ñun semaine bi yëpp rek mënoon nañ bët bu set ñu jël ci benn point indi ko waxtaane ko waaw ndax wax ji doon na wax joo xamante ni am na solo am solo goo xam ne ëpp naa taxañ ci benn fan mu féete boor ndax duñ ko mën a nit mënu koo taxañe noonu bët bu set rek am na point bu war a mën a dikk ñu waxtaane ko ba semaine bi jeex ndax noonu la waxtaan wi toll président Bassirou nag lépp loo xamante ni wax na ko ci émission bi man ku demee ni Moustapha Diop bi muy laaj bi ginnaaw bañ ko ndokkelee moom Moustapha Diop remercier ko ci taxawaay bi ndax laaj yu ëpp solo laaj na ko man su ma doon laaj bi dama naan ko waaw ñi nekk ci réew mi di leen ñàkk de war ma yow ak le premier ministre te dara du leen ci fekk loolu lu ko waral yéen ñaar ñi leen di ñàkk de war ma ci plateau yi te dara du leen ci fekk ndax li Ousmane Sonko mook président Diomaye ndax li Ousmane Sonko di dégg ci plateau yi loolu la président Bassirou di dégg ci plateau yi te président Bassirou président la mais faju ko lijjantiwu ko mi ngi leen bàyyi ndax dafa am ñoo xam ne ñoo yore loola dafa am ñoo xam ne ñoo yore saa yoo mboqee président kottaale de ñoom ñaar dañ Sonko Diomaye Sonko non man noonu la Sonko Diomaye Sonko loolu lañ ma wax man si loolu laa leen wateel ñoom ñaar ñoo ma ko wax si loolu laa leen wateel mi ngi woy ba tey waaw lu ko dindi Sonko daal yow dindi ko fii sa benn ci xaaral dindi yaa ko dindi fii sa benn kii daal ni ànd jommi nga ci ànd gëmatoo ànd ñii li ñu waxoon gëmatuñ ci dara kii toog ni maay kii ndekk kii du kii loolu ba Sénégal gépp partagé ko ñii def ci ay duo ñii di jooy na noo Assane kii tey nga ne ñooy kii man daal liñ ma wax Sonko wax na ma dégg Diomaye wax na ma dégg Sonko la mu waxoon ma nga ca saa bu génnee confirmé ko président Bassirou la mu waxoon ma nga ca ñoom ñaar la ñu wootee ñu jox leen réew mi di leen liggéey loo Assane léegi looy tontu ban sujet nga nekk ni maa ngi si Cissé Sonko ak Diomaye bii nga fi teg muy wal fajri bi Moustapha waaw moo tax ma ne Moustapha Diop laa la wax da koo laaj ni ko Moustapha Diop dani ko ndax plateau yi ñuy ñàkk de war ma le premier ministre te dara du leen ci fekk ma ne man de bu ma doon Moustapha Diop dama naan ko plateau yi leen di ñàkk de war ma yaa président te faju leen ko te bu doon Macky Sall dina ko faj lu waral yéen du ngeen faj ñi leen di ñàkk de war ma yow bu doon yow nan nga koy laaj bu doon ma ne loolu laa koy laaje bu boobaa ma diglu ko mais li ko président Bassirou Diomaye tontu bu leer naññ la boo xamante ni bu ñëpp gis la mu nekk ci Sénégal. loolu kan moo koy def Walfadjri. kan mooy xas. non pas Walfadjri rek fépp ci yam ànduñu ak président Bassirou dañuy toog fii di ko critiquer ñëpp man mii damay toog fii di ko critiquer te waruma. loolu kañ man laa li ma am na wax ne ma koy wax président Bassirou te waruma ko wax du yoon
dañ ko war a respecté ndax ab président la boo xamante ni yàlla moo ñu ko jagleel bi mu ñëwee fii dañoo ñëw teg ko daan ni si depuis 1960 ak léegi mosu ñu am président bu mel nii. mel nii ci nan. waaw si népp rek si ay at si kii bëgg réew mi si liggéey si nangam kooku nag munoo doxalugoo ñaari at nga bëgg a taxaw daan ni non président bi nangam. président moo ko waxoon lii nga kat moo ko wax. yàlla Assane am na si yu ñëw day naqari deret bi tontu dégg ni ni may tontoo ba pare day sànni. waaye bu ko laajaat. damay laaj boo nee lii ñooñu ñëpp ko wax dama naan la kan moo ko wax. waaw léegi loolu kay ma noppee lay doon nga ni ma voilà léegi lii nga wax lii lépp kan moo ko wax. ma wax la loo xam ne jabet la. non am na loo xam ne man bu ma xisee rëcc du ma si mën a ñëwaat. ah bon. wóor na yàlla rëcc na ma. lan mën a rëcc. siise bi kay rëcc na ma fi mu toll. déedéet mi ngi ci moom nee na musul tëj signal Walf bi te lu mu dégg lu ko naqari fii la ko déggee. nee na dañuy invité ay ministre ñu ñëw toog ministre yi naan Sonko mooy nekk président kii candidat 2029 te nee na loolu mënoon naa sanctionné loolu. waaw xam nga loolu sony bu Sonko ak Diomaye bu fekkee jaxasoo am na ñun ñu ñoo leen jaxase. ñun waaw. acca ñun chroniqueurs yi ñun ñoo fi nekk di jaxase Sonko ak Diomaye te loolu baaxul ay nit boo fekkee ñuy ànd da ngay fexe seen ànd rafet mënuñu ni parti bu Pastef parti la boo xam ne parti bu spécial la. est-ce que duñ bàyyi ba ñëw ci parti. ca bokk kon. ah waaw baax na daa mel fii kii woo fi de bàyyi ba ñëw ci parti yi.